sinon naka koor gi nan ngeen ko dunde am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen am ñu koy gàttandu am ñu koy gunge am na ñuy góorgóorlu si koor gi am na ña sa des mooy sama genre gi. lii lan la plateau ginaar teggil du ma laal lii xanaa yow yëgoo ni koor gi 3 jours ak 4 jours ma si des mu ñëw instant lu diis laa bëgg lekk lu diis loo xam ne fii ba balaa koor gi di jeex dina mën a téye waaw boo amee ay poju éléphant xam nga ay doq ñamala xam nga wala ay hippopotame waaw wala ay mbaamu sëf yooyu waaw lu diis rek loo xam ne moom mu ne ko sàcc ba dugal sama biir bii fii ba koor gi di jeex moom restaurant bu tëjee du garaaw waaw dina diis sama biir bi dina may kattan waaw mais ginaar yi moom ay salade yi moom tegg ma laal lii. sëñ bi li ngay wax lépp jaayuñu ko ñun lii nekk ci kayit bi la ñuy jaay ay ginaar la ñuy jaay ay ceebu jën la ñuy jaay waaye li ngay wax ni yëpp jaayuñu ko yow xanaa doo jullit li ngay wax ni yëpp ndax jullit dina ko lekk. c'est yow bu lijjanti loolu yëpp bu lijjanti ay jullit laa ak du ma jullit laa kay maa ngi nii di préparer koor gi mais 10 premiers jours koor gi pour jéggalu la waaw lu mu fi lekk après naa ko jéggalu yàlla pour mu jéggal ma ko waaw loolu du kii même biiru fas boo ko amee biiru fas bàqu fas googu boo ko amee na baax lu diis rek man daal na diis rek waaw ay nag entier boo xam ne nañ ko saaf rek teel ma ko nii waaw loolu it mu ko amee na baax. yow sëñ bi yow xanaa mosoo woon li nga fi wax lépp buñ la ko tegalee ndax di nga ko lekk sax sa melu xiif bi yëpp foo ko jëlee wala yow nii ngay préparé koor de moom metti na moom sa bakkan yàlla bu mu ci des rek restaurant bi daal palaaj yi ñoo fi ne. mais kon seen restaurant bi amul dara restaurant boo xam ne ginaar lay servir ay ceeb jën ay supp kànja yu kenn xamul mais loolu lekk benn jour la boo ko lekk benn jour day wàcc waaw man nag ma bëgg lekk loo xam ni lekk weer laa bëgg lekk weer xanaa war na fi mën a am sa kayit bii kay ay salade laa fi gis yu kenn xamul yéen muus trop li mu ko lekkee tey jii ba suba ma xiifaat ñëwaat chaque jour may ñëw dama bëgg lekk loo xam ne une semaine bi wala 1 mois lay diire si man waaw du wàcc man loolu laa bëgg nee ni wax client buur la pare client bu bëggee dara doon ko defal xanaa jasit amoo leen jasit entier na amoo leen jasit na diis rek na diis. waaye yow mii wér nga jasit nuñ koy jaayee ci restaurant bul ma tardeel waxal li nga bëgg man damay dem yow toogal foofu di xaar fi ngay fanaan. fan du ma laal laax ay càkkari yooyu du ma ko laal non du ma laal loolu mais toolu gerte moom boo ko amee wala toolu mboq wala toolu dugub waaw entier boo xam ne nañ koy jël rek tey ko tegal ma ko waaw loolu man daal naa dóor loo xam ne moom 1 mois bi moom waaw du ma ko yëg waaw man daal loolu daal laa gis quoi même gëlëm entier bu leen ko amee jarul sax ngeen koy fees war ngeen a dagg kar wala bopp waaw di yàq wala ay we bu leen dagg dara ba leen lépp saaf leen rek génne indi tegal ma waaw man na dis rek. du ma la tontu sax yaa tayaatoo ni fii gëlëm amu fi li ngay yebaate yëpp. kon yow daal ginaar rek nga am ak ay yàpp xar ak yàpp bëy waaye léegi ñetti nag nga may defaral waaw ak ñaari bëy waaw ak ñetti xar waaw ak 37 ginaar waaw da gaaw nag saafal ma loolu yëpp nga tegal ma ko taabal bi na gën a yaatu. yow toogal foofu di xaar fi ngay fanaan ba xam ne am nañ 35 ginaar yi ñuy saaf. sinon naka koor gi nan ngeen ko dunde am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen am ñu koy gàttandu am ñu koy gunge am na ñuy góorgóorlu si koor gi am na ña sa des mooy sama genre gi maanaam ñi woor woorlu si kër gi te bu nu génnee lu nu romb jën